Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi al-amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. saddid lisani nawwir janani saffi amani wa zid bara'i. alxuduru alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi sant yàlla ci tawfiq gu mu ñu defal ci jataay bii ci néegam bii ngir téeréem bi. maa ngi nuyu mbooleem jullit yépp waaye di nuyoo ci turu waa daara ji ñii fi daje nag duñu genn kuréel ci kuréel yi, ndax bañ gu nu bañ tudde ko ay kuréel ku bokkul ci genn kuréel bañ a ñëw, wala am kuréel gu jàpp ne wóorut a ñëw du ñëw. moo tax dañ ne ahbaabul quraanil karim, képp koo xam ne da ngay jàngale alquran mbaa sa doom ne ca daara ja mbaa nga sopp alquran, ñooñu lañ woo fii. am na ñu jóge ci dëkk bi, am ñu génn ñëw jóge fu génn dëkk bi. loolu mooy leeral gi may njëkk a leeral ci ne ñi teew fii ñooy ñooñu. ci nuyoo bi nag ñoo ngi nuyu kilifa diine yépp di jël seen nuyoo boobu teg ko ci loxol sëriñ Mouhamadou Guèye mii nga xam ne li ñuy doyee kilifa diine ak li tax ñu naan kilifa diine ci loolu la nekk. kon mën na fee représenté mboolem kilifa ak diine, ndax daaray alquran macha allah yu takku la jiite, di jiite jumaa ji. te saa bu bëtu daara ak ñooñ daara xonqee sëñ Modou du ne ci suñ ginnaaw jiital ñu, waaye day jiitu nu topp ci moom. kon ñi ngi koy ñaanal loolu yàgg mu ànd ak wér. sëñ Modou kenn amul njëgam. sëñ Modou bu doon dafa ragal lii du am ak yeneen yu ko jiitu, ndax nag moo ñu yar. benn rek laay wax ci moom, benn ten jàll. sëriñ Maguette Faty Ndiaye mi ko jur nekkoon ca Njàmbur di sëriñu daara boo xam ne lu ne def na ko ci alquran, boo demee ca dëkkam ba tey xam ko. mboolem tund wi ko wër buur yañ xamoon fa lañ dëkkoon, waaye ab téere musu koo ñemee bindal buur ngir sedd boroomam. ndax ginnaaw seen doole duñ ci def lu baax, moom jàpp na ne bindal leenu téere jàppale càmba booy la. kon sëñ Modou bu taxawee ci kanam waa daara ji ànd ak ñoom, loolu am na fu mu ko jëlee, te loolu rek laa ci wax ñu yem ci. di nuyu ki nga xam ne mooy loxo ndey joram muy sëriñ Abou Moussa Bousso di sëtub sëriñ Mbàkke Bousso. kon loolu doy na. Cheikh Abdoul Fattah ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. sëñ Maxtaar ñi ngi lay sant yow itam, ndax coordination bi ak sa yitte ji ak taxawaay bi. ñun nag muy man muy moom yaakaar naa fan yii ñu jàppee daje bi suñuy téléphone fees na lool ak i woote yu jóge fu nekk jaar ci ay kilifa nag ngir nun nangam ak nangam. waaye mbooloo mi dañoo am ab gis-gis, am ab bëgg-bëgg, am fuñ jëm, te mbooloo mi fuñ jëm fa lañ jëm. am na lool suñ ko nangu woon dana demee neneen, waaye dara jëru ko. kon mbokki jullit yi ci Sénégal ak ci bitim réew ñi ngi leen di xamal ne li tax ñu daje mooy ceeb bi toggoon nañ ko bu yàgg, dañ koo tàngalaat bërki démb rek mu xëm googu nag moo ñu andi fii. yàgg nañoo tëj daara, yàgg nañoo sonal daara, yàgg nañoo sonal sëriñub daara ci Sénégal jamono yu yàgg, ba ci régime mu El Hadji Macky Sall bi nag mu gën fee tare. waaye xooñ ji fi mu amee ci ceeb bi mooy biñ demee ba ne tépp ab sëñ daara ci bët nag toj bëtam, mu dem hôpital deretam génn, mu dem hôpital ñu yabal ay élément di ko jël si ñëw fekkuñ ko fa. loolu yabaate weesuwu ko, ñàkk considéré waa l'islam fekkewu ko.
loolu nag moo waral ñu ñëw fii tey ñuy xamal kilifay diine yépp ne leen ñun ñeme nan xiif ñeme nan mar waaye nag doyadal moom dañ koo mësta def ci ay maam ba léegi moo tax duñ nangu ku ñu ko def te bari na fi nag ñoo xam ne dëkk yañ cosaanoo ñëw fii di jàngale ba fii ne buur du fa teg tànkam am na sax ñu fa dëkk jàngi ba ne yor ndomba tànk waaye seen dëkku maama xam nañ ko waaye ñi muñ faa teg tànk ndax buñ ko fa tegee buñ jógee dana am lu xew ñooñee rek ñoo nekk fii ci dëkk bi di jàngale ñooñu nag ñoo toogaat fii tey jàpp ne ginnaaw yarewuñ leen sànniw xeer yarewuñ leen wax kàddu gu ñaaw jàngal nañ leen ne yàlla ci boppam ci lees di delluwaat ci lu néew ak lu bari ci lu metti ak ci lu sedd ñu dellu siwaat ci yàlla dellu siwaat ci néegam wax ak moom ci alquran ak tur yi nga xam ne nag baaxe na ko gaay yi yàlla yi ba mu egsi ci nun loolu yi nag lin gëm mooy buñ ñu bawut te lii ab tàmbali la danoo ñëw fii tey rek pour def benn annonce te nañ xam ne Sénégal gépp it fu jumaa nekk fu daara nekk ñu baree bari woote nañ wane ne ñi ngi toog sëriñ Abdou Samad bu sëriñ Chouaïb bu benn la ci suba teel la yónnee woolu ma ne yan dog ngay joxe ak nu ngeen ko bëgge ak lan mooy sabab bi biñ ko leeralee mu wax ne ñoom ña nga ca waati waawan kadalika ñoom itam seen daara ja ak daara ya ñoom itam ñi ngi ci waa Mbuur kadalika buñ limee duñu matal waa Kaolack pencum sëñ Bachiru muy Ndorong Touba Ndorong ak waa Ñaseen fépp kenn ku ci nekk ña nga taxaw ba Malem Odar ba Saint-Louis kon li ñuy soxla ñun ba Fuuta nekkuñu ne dafa am ceeb boo xam ne dañ ñu ko war a jox ñu di ko kaas ndax xam nañ ne suñ ceeb ngeen di lekk yéen xamuluñ la ceeb di jar soxla wuñu itam kër gu ñu dëkke ndax ñun kër yi nekk yépp dañ koo luye di fa jàngale man mii ngay wax Cheikh Abdoul Fattah am naa 600 mètres carrés fondement ko ba yëkkati nit ñëw taq ca ne moo ko moom dem nañ tribunal ay yoon moom du fa teew ka avocat moo fay teew waaye fañ mujj mooy dañ koo jox dëgg te ka nga xam ne moo ma jaay suuf sa kenn musu koo woo ba bis ni tey ma dem fekk ma ngay yëkkati tabax boulangerie la fay def waaye ku dem ba gis entourage ba ak la ko wër ak bâtiment ya ko dend ak moom da nga xam ne lii kenn du seetaan daara di fi taxaw ndax xam nañ lu xew ñun loolu rek mooy problème bi kon ñun ay alal ay dërëm ay lix du suñ mbir nun waa daara ñun liñ bëgg mooy téereb suñu borom bii nga xam ne mag ñi dañ koo téye ba mu egsi fii ñu jàllale ko te tubaab yi nag ak ñi ñu yar te orienté leen ñooñu gis nañ ne défi bi gën a rëy ci Sénégal pour liñ bëgg ci population bi ñu am ko li tee ñu mën ko am mooy daara ji ndax daara ji mboolem secteur informel ña fa nekk ci daara ji lañ jóge boo demee seeni kër ñoom la tubaab bi gën a tëlee influencé mënu ci dara ña nga ak seeni xaftaan ak seeni mbaxana ak boo demee ña ngay taaj ba léegi seen bool ñëpp tiim séq ko tubaab bi mën na la gu leen dara bu doonte ne nag ñeneen ñoo fi nekk ñu dul ñooña kon jàmm am léegi nag nañ xam ne défi bi mooy alquran moo ne ci seen kanam nuñ mën a def ba tas daara yi ñu ngi koy def am na daara yuñ tas xam nañ ko am na daara joo xam ne dañoo dem yëkkati ko ci ay conditions yoo xam ne ak lay yoo xam ne dañ leen a yabal te ka nga xam ne nii moo tax ñu tëj ko xam nañ ko kilifa la wala kilifa lay tuddoo te ci daara ji lay tuddoo kat ndax moo wane ne lii du daara dañ koo war a tëj sëñ Maxtaar xam na ñeneen xam na daara ji lay woote woo waaye moo wane état ne ji daara du daara daara ju ñuy mokkale alxuraan di bindi ay kaamil mu ne du daara kon ñi nga xam ne ñi nga xam ne ay xax lañ dañoo ragal buñ leen xuppee ñu daw bëgg a mucc tax ñuy wax loo xam ne nii du wér te day yàq daara ñooñu ñi ngi ci biir ñaan gi ñi nga xam ne nii itam ni ko Cheikh Abdou Fattah waxee lu ne mën nañ koo def waaye buñ nekkee ci ximma bi ba ñëpp seen leen da ngay jekki-jekki gis ñu disparaître bépp woote boo xam ne daa xaw a xumb mbaa ñu jàpp ne kàddu gu ñagas dana fa jóge duñ ko teewee image boobu kenn mënu koo amati ci ñoom
ñuy xëy di dugg ak a génn waaye tey bu fekkoon lii nuy def luy wane ay ndam la yoo xam ne nii dañ naan sax autorité yaa ngi ci ginnaaw bokk ak ñun keroog danañ buuxante ba ñooy ne ci kanam ñooy feeñ waaye saa boo xamee ne ay xuppaate la mbaa lu ñagas kenn du leen dégg kenn du leen gis loolu nag sénégalais yi xam nañ lu xew buñ jógee fii nag nan delluwaat ci daara yi te dénkaat suñ bopp yàlla nañ xam ne téere bi teraangay àllaaxira moo ci nekk. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.